bàyyaale du war foo ko fekk moo ngi wut excuse ay kooru bàyyaale ren bi billaay nar na doy waar bàyyaale du war foo ko fekk moo ngi tappale ay kooru bàyyaale ren bi billaay nar na yéeme bàyyaale kenn mënul wax ba mu dégg chef de quartier bi wax na mu ne du dégg pël bi ci koñ bi wax na mu ne du dégg jabar ji dafay wax mu gàntu ko bàyyaale doxal na xale koñ bi yëpp lu mu yor jox leen ko toog saay su ko jabar ji laaje mu ne yoru mën naa dal ay kooru bàyyaale moom doy na waar bàyyaale e bàyyaale soppil sa jikko bi bàyyaale defoon nga ko daaw ren ñëw nga dabali bàyyaale changé waa doom day lan moo tax sama toog fii nii sama gisee ma toog fii waaw nga war a xam ne maa ngi woon tey jubóo si ne ay rab laa yore soo gisee ma toog rek xam ne nekk na si jàmm mais soo mu toog jàppale nekk na si jàmm naa ne ñu ñaan fii daal waxuma loolu de yow fan yii dangaa bàyyeeku doom day fan yii bàyyeeku na changé na ba pare sa teen bi bëgguma ko du loolu de man fan yii xam nga ma sonn ne muy tey ba pare man sama xel nekk il faut ma lekk foofu am jàmm nga wax ci wàcc nekk mais dara nag dara rew na baalu dank dangaa yëg lii la école kas kaser yàlla baax na comme ça yàlla leneen yàlla baax na defoon nga ko daaw ren ñëw nga dabali bàyyaale changé yow changé changé Malick waa Kabi kaa am na li kaawi waaw këram Fama Ndiaye laa jóge léegi Fama Ndiaye mais ni ma ko gisee nii dafa min daa jël pal Fama Ndiaye ku ko war a ëmbal man mii loolu moo ma jaaxal man mii sax Fama Ndiaye kenn mënu ne carrément kii moo ëmbal Fama Ndiaye ndax Fama Ndiaye souvent ak ku muy àndal instant bi ngi moo ngi carrément kii moo ëmbal Fama Ndiaye mu ne koo xam de mais ma nga lu ma njort pa boo ngi si kër gi bay aale sama xel fa la dem du ma ko mii man dara mii ngi déjà li ma ko ñu nga leen carrément yëpp lañ si kenn te Fama Ndiaye kenn xam ko moo ko ëmbal bu teyee mu ngi ànd ak kii bu subaa mi ngi ànd ak kii mais yow mbaa ji ko gaa wax kenn ñi ma ko wax sax bëriwul noonu de déedéet parce que wax naa ko Khady waaw ak Kiné ak Aïssata kese bëriwul sax muy ngi yow kaa rek mooy sa métier di laas gang bañ yow ñaa mooy Fama Ndiaye sa xarit ka waroon nga xam nga suturaal defoon nga ko daaw ren ñëw nga dabali bàyyaale changé yow changé changé bàyyil foo lekkee yàpp wi boobu ba léegi maa ngi lay laaj nangu woo maa foo lekkee yàpp bi wax ma fan nga lekkee yàpp bi bàyyali wuy ma nga wax ma fan nga lekkee li nga lekk ba sa biir bi dinaw ngay wàcc nii biig ne la woo tey tamit nga xëyte di wañaaru nii waa baax na maa ngi lay laaj nangu woo maa toog waaye tànk bu nanguwut a toog bi nga dëggaloo musiba te yow defe naa ne dëgg nga musiba Khady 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 yaa ma woo lu xew dafa mën ndas si satala ji jus ba kay ndox maa nga ne gaañ waaw loo wax man nag kaay wax la nag man nekk ma fi dégg dëral de lu leer laa lay wax nag
nekkuma fi di yëkkatee ka tëral woor ba heure bii di yëkkati ma ko ñëpp a ka tëral xalaatuma ko man. waaye boo nga tireekul ba ca dus ba man xam nga ni booruma ba ndëga ni di yëkkati ma kum jëm ak a tëral waaye boo nga tireeku ba ca dus ba sama jëkkër ba ci nga dem lekk yaa taxaw boo ko lekk xalaatuma laa di yëkkati waaw kay waxatu waa nga la moom waaw kay kepp ko ba yegg ca dus ba quartier bi wax na mu ne du dégg pël bi ci koñ bi wax na mu ne du dégg jabat yi dafay wax mu gàntu